yéen ñi safoo di ñu suivre ci Ken Bëggul TV ñu ngi leen di delloo njukkal di leen wax jërëjëf ci safoo bi ngeen safoo suñu ay programme woy leen di ñu suivre te bu leen fàtte bës cloche bi tax ngeen di xam li xew ci kër gi saay su ne jërëjëf ci seen kóolute ak ci seen fidélité ñu nag yéen ba faaw. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk internet yi baaxoo di suivre Ken Bëggul TV fu waaye mën a nekk rek fekk naa la fa tàllal samay ñaari loxo di la ñaanal jàmm ñu dellu siwaat nag ci tiis wi nga xam ni moo amoon fii ci tableau Tivaouane ci alxamis bi nu génn di mbooloo mu bari lool am na ca ñoom ñu nga xam ni yore nañu ay ngànnaay yu mën a gaañ nit dafa mel ni li ñu ci jublu woon mooy faagaagal ki nga xam ni mooy Ken Bëggul bu Cheikh Seyd Mouhamadinil Moustapha Sy Al Maktoum loolee mu jul antu waaye laaj yi bari na lool moo sabab tey ji ma dalal sama naataango bu ñuy wax Binta Ba soxna Binta maa ngi lay nuyu. Cheikh Omar maa ngi lay fay. soxna Binta ndax mën nga ñëw dikkaatal ci xew-xew bi amoon alxamis bi ñu génn fii ci kër Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy. Cheikh Omar nga may ma ko rek ma daal di nuyu internetu Ken Bëggul TV yi ci ànd ak ñun bi ñu ànd ak ñun non seulement ci suñu ay programme waaye tamit lépp loo xamante ne rek jot na fi am jot nañ ko partagé ak ñun moo xam ci moment de tristesse wala mu nekk ci moment de bonheur tax na nag tey jàkkaarloo bi wax dëgg du lu ñu ñaanoon wala du loo xamante ne lu ñu sabab lu la woon ndaxte suñu amoon lu ñu gën a neneen lañuy jàkkaarloo di wax ci leneen lu dut lii ay nit yu armé wu ba fees dell bàyyi ba guddi gi jot ñu ñëw attaqué tooñ rajaxe indi fi bruit ba pare nag daal di imposer seen doole ñi nga xamante ne ñoom la ñuy woowee les gardes rapprochés ñoom seen pexe bu juboon amaana tey leneen la ñuy waxtaanee parce que ki nga xamante ne dala tooñ sax yoon daf la wax mën nga dem boole ji massa mag koo xamante ne tooñu la massa mag koo xamante ne duggul ci say dara bu ñuy wax nag dañuy jël kàddu gi rek daal di koy dëcc parce que daf ci am koo xamante ne peut-être moom la ñu laal daf ci am koo xamante ne peut-être moom la ñu yàq alalam daf ci am koo xamante ne peut-être moom la ñu tooñ ay liggéeykatam ñu gën koo xam ci Ken Bëggul bu Serigne Moustapha Sy gannaaw bi nga xamante ne jógee nañ ci gàmmu gi nag ay fan yu néew rek lañ ci daal di tekk ñi nga xamante ne nag mooy defkatu ñaawteef yooyu daal di fiy ñëw te lii ñu def mooy wane ni ñoom lii lu ñu yàgg cogité la lu ñu yàgg togg la lu ñu yàgg préparé la waaye tamit dañoo yàggalal seeni ay plan xamuñu nag lan lañ ci jublu ba xam ndax li kenn di wax naan dencul xaalis banque moo taxoon ñoom ñu ne nañ ñëw def lu ni mel pour jëm ko wax ne ko ñun ñu ngi fi wala lan la exactement kenn xamul ba tey ana lu waral ñii armé wu ba fees dell ñëw attaqué nii sans raison sans explication te du benn nit du ñaari nit mais mbooloo la yor seeni doole def si lu ni mel fi mu toll nii Cheikh Omar ku wax ne tey sa xel dal na ku wax ne tey soo tëddee di nga nelaw ku wax ne tey fi ngay liggéeyee yaa ngi ci protection ba keroog ngay ñibbi yaakaar naa ne loolu da ngay dalal xelu nit si rek waaye amul ndaxte tamit ki nga xamante ne dafa investir xamee wuñ ko ci lenn lu dul ñaari mbir moom Ken Bëggul jëm ci wàllum social dimbali bi muy dimbali askan wi te ñëpp teg ci seen bët li nga xamante ne mu ngi koy yëkkati di ko jox néew di doole yi li nga xamante ne mu ngi koy yëkkati di ko def ci hôpitaux yi li nga xam ne mu ngi koy yëkkati di ko def ci maison d'arrêt yi li nga xamante ne mu ngi koy def ci ñi nga xamante ne sax jotuñu xamante ak moom war a xamu leen amaana buñ koy xam mooy bu leen joxee enveloppe bi ba ñu liir ci Ken Bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha Sy loolu nekk volet social bi moom la ko ñëpp xamee beneen bi ci des nekk beneen aspect bi aspect religieux bi parce que ñi ko jot a xam ci faj lañ ko xamee kon kooku nekkul ci ay grand place déggoo ko ci ay meeting déggoo ko tamit ci yenn yëngu-yëngu yi nga xamante ne mooy xew-xewu jamono xew-xewu àdduna amaana ay nit ñu ngi fi yor teraanga waaye foo leen fekk ñu ngi leen di tuddee ay drapeau moo xam lamb la moo xam dañ leen jox ay carte de soutien yoo xamante ne pour ay taani béer la wala ay yëfi caaxaani àdduna mais déggaguñ ko ci comme moom nag ci ñaari mbir rek lañ koy dégg muy social bi ak li nga xamante ne moom mooy diine ci yaakaar naa ne nag bu ñu demoon bay attaqué wala ñuy jàmmarloo mënoon nañ ko tëb du suñu ay kàddu yi nga xamante ne ay dëkkandoowam ñoo ko yëkkati la ñoom ñoo ko seede ne am na lu mu yokk ci seen diine am na lu mu leen jàngal am na lu mu leen xamal kon yaakaar naa ni ki nga xamante ne ñaar yi la tënk boppam ci dundam buñ ñëwee attaqué ko yàq ay otoom yàkkati kër gi jaxase koñ bi ba noppi nag dal ci ay garde rapproché am kuy borom xel di nga war a laaj ci ana lan moo xew ana lan la Ken Bëggul def
ba nga xamante ne tey lii arrivé na ko ci biir këram ci résidence am bi nekk ci poste Thiaroye. jàngat bi ma ci am mooy que ni ce sont des frustrés man de ma part personnelle je me dis que ce sont des frustrés. lan moo leen merloo xamuma lan moo leen poussé ba ñu def lu mel nii xamuma ce sont des gens animés de mauvaise foi. loolu tamit si je peux le dire ainsi parce que am na yenn yoo xamante ne ku ko def sa xol dafa bon parce que am na yoo xamante ne borom xel du ko xalaat sa ba di ko def borom xel du ko xalaat ba di ko def déggoo ci dé njëlbeen ba loolu laa wax ki nga xamante ne dañ la tooñ demal nga boole ji ca yoon nga yóbbu ko yoon mais ki la tooñul nga ñëw tooñ ko ba pare def li ngay def pare yëkkati sa loxo ne je m'en fous. Cheikh Omar dama yaakaar ni nag boo yëkkatee sa loxo càmmoñ ne faalewu ma kenn yëkkatil sa loxo ndeyjoor ne man itam kenn faalewu ma ba tax ne doxalin bu ni mel ñaaw na ñaaw goo xamante ne kenn rafetluwu ko et que su fekkente ne ñoom dafa am loo xamante ne daf leen métti wala mu am loo xamante ne neexul leen te ñu gis ko ci moom moo xam ñu dëkkee ci koñ bi la moo xam ñu dëkkee ci gox yi gën a fasantikoo ñoo boole seen ay doole pour ñëw def si ñaaw yi lu doy waar la et que surtout ci wàllum kaaraange bi. dafa mel ni ma déggee nga koy waxee Samba Boy yooyu à tout moment mën nañu ñëwaat dalaat ci kër Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy wala sax ñu dal ci ay njabootam. du ma la ko nëbb nag parce que ku mu doonoon yow it di yow ñii ay nit lañ ñoo xamante ne kenn xamu leen kenn tegu leen bët parce que dañoo takkoon ay masque te dañoo am doole dañoo armé wu li ñuy def lii mooy seen métier je sais pas ndax ay agresseur lañ je sais pas ndax ay malfaiteur lañ je sais pas xawma lan lañ mais ñii dañoo armé wu ba fees dell xamuñu nag ndax ñun ñii di fi liggéeyee ñun itam nous sommes exposés personne n'est à l'abri que ni li ñu togg ko ñoom ba mu ñor ñu ñëw yàqalee ko nii askan wi tegee ko nii mu ne fang dawuñu ci lenn masamala ñun ñi nga xamante ne ñoo fiy liggéey te xamuñu ndax ñu ngi ñuy suivre kon insécurité bi dafa des am na yoo xamante ne ci yenn organe de presse yu mag yi lañ ko daan déggee te ñooñu peut-être ñii dañuy ñëw mer attaquer organe de presse mais ñi seen pexe bu juboon dañuy yéeg ci kaw fii Ken Bougoul TV nekk ñi seen pexe bu matoon duñu yem ci yàqate ay oto ku la wax ne lii du plan A et que ñoom des na leen yeneen plan yu ñu war a mën a matale personne ne sait instant bii nii nag pour wax la ne la ñi war a jóg dox ci lii ñi war a jóg wax ci lii dañ cee war a jóg wax ci ki nga xamante ne mënoo koo lim ci lu ñàkk fayda déggoo ko ci ay yifi xumbaay déggoo ko ci lenn waa nga ñëw attaqué pare dem tëddi nelaw dara fekku la ci kon ana ñu dénk wàllum kaaraange askan wi kon ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo war a saytu wàll bu ni mel ana ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci war a mën a àddu à ce que apaisement amaat donte ne ba yëf yi amee ba tey ki nga xamante ne moom mooy Ken Bougoul nanguwu cee wax ju sori nanguwu cee tamit def leen ndaxte soo waxee mu ne la bàyyil yoon dina def liggéeyam te ñu déglu ki ñu war a déglu moo lay wan ne la kon moom am na ku mu sédd moo lay wan ne la kon moom am na ku mu bàyyi xel waaye ñun itam fii ñuy liggéeyee yaakaar naa ne nit ki booy liggéey ci xel bu dal moom nga war a indaale waaye sooy wàcc it xel bu dal moom nga war a yóbbaale te amaana yu bari ñu ngi xew ci yoon ba ngay wàcc di ñibbi fa lay jaaree kon ñi nga xamante ne ñoo war a réagir nañu réagir mais à temps bu ñu bàyyi parce que nag am na yenn jëf yoo xamante ne am na fu muy commencer mais bul xam fan lay teerijee te li ñuy faral di wax naan ay du yem ci bopp borom moo tax ma ne la Cheikh Omar personne n'est à l'abri ku toog tamit foog ni mucc nga yaa ngi nax sa bopp parce que ñii pareeguñu pour bàyyi. Binta ndëkk nga analyser force de l'ordre yi keroog ca guddi ga Ken Bougoul jël na téléphone am woote lu toll ci ñaari waxtu ginnaaw bi ci la ñetti policier rek ñëwee bi ñu ñëwee sax am na ku ñu gaañ ca ñoom itam ñu wut wàllu ci la ñuy ñëw dóor seeni grenade lacrymogène ngir tasaare mbooloo mi waaye seetlu biñ ci def mooy boobaak léegi lépp ni selaw amul sax kenn ku ñu jàpp ca ñoom ni bokk na ca yëf ya te réew mi di Sénégal am na ci ñu nga xam ni bu ñu laaloon seen mbote réew mi yëpp yëg ko te fi mu nekk ne xam na li Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy réalisé ci réew mi moom itam nag dootu fi ku ndaw mbir mi daal dafa mel ni luus na daal. effectivement su ma nee ñi nga xamante ne ñoo xar seen tànk tubéy à ce que ñu teg ñii loxo je m'adresse directement aux forces de l'ordre c'est leur rôle parce que man mënuma comprendre loo xamante ne duré na des heures yow nga dem wuti ji renfort ñu ñëw
mënoo fexe ba teg loxo kenn ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñëwoon fii di rajaxe. Il faut qu'ils sortent de leur mutisme, les forces de l'ordre. nañu wax lan moo xew parce que lii dañ ci sentir benn lenteur boo xamante ne am na ci liggéey bi. dëgg la jébbal nañ dossier yëpp ci loxoy yoon, lépp lu ci waroon yëpp def nañ ko, woo nañ police ñëw na, mais des na. ana ñi doon def lii boobu ba léegi kenn déggu ci kenn, jàppuñu ci kenn. te ñun def nañ suñu warugar parce que def nañ suñu ay investigation jëmale ko ci seen wàll, waaye daanaka dañ lay baaganteloo demal ci kii moo war a wax demal ci kii, amu ci ku ciy jël responsabilité boo xamante ne mat na pour mën a leeralal askan wi, parce que tamit nag ci askan wi la ñu bokk. ana lan moo tax boobaak léegi mënuñu teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ñëwoon def fi attaque bi. lenteur boobu noonu c'est une question que je me pose parce que tamit soo ñëwee nga yàq c'est des millions, oto jàmbur yi nga toj ko ba pare gaañ ay nit. gànnaay yi ñoom fan lañ jëlee li ñu yoroon, jaas yi fu ñu ko dencoon, bagage yi ñu yor yëpp ñoom en fait lii enquête la. il faut que tamit ñoom tamit ñu sentir leen ci, ñu xam ne tëddee nañ njaxaanaay, waaye tamit lu mel ni am nga ne patt fi nga ne patt ne yaa ngi liggéey leeralaloo lenn. yaakaar naa loolu tamit c'est une question qu'on se pose ñoom itam waa force de l'ordre, surtout ñi nga xamante ne ñoo nekkee ci gox bi ci côté poste Thiaroye. am na loo xamante ne bu amee en tant que citoyen li la war mooy nga woo police, mais moom it tamit c'est son rôle de faire les enquêtes qu'il faut mu mën a teg loxo ñi nga xamante ne ñoom ñooy jëf lii, parce que tant que teguñ leen loxo xel du dal, tant que teguñ leen loxo personne n'est à l'abri, tant que teguñu leen loxo kenn mënul wax ne amaatul beneen plan boo xamante ne ñoom tëral nañ ko. mais yii nii est-ce que dina permettre ati ki nga xamante ne mooy kenn bëggul bu génnee dem voyage xelam dal. koo xamante ne yow sa mission nekkatul Sénégal kese, mais yaa ngi génn, yaa ngi dem biti réew, yaa ngi ñëwaat, mais borom kër bu nekk nag balaa am tukki bu neex mu leer ko ne ginnaawam day daal di sedd. mais fekk yaa ngi dem di xalaat ne à tout moment mën nañoo ñëw dal ci sama kaw njaboot parce que il est protecteur, loolu yaakaar naan dalalul xelu benn responsable. kon ñoom ñi nga xamante ne ñoo war a def lu ni mel jëmale ko ci wàllum teg loxo ñi nga xamante ne ñoo ñëwoon def ci lii, ñoom itam il faut que ñu génn wax ak ñun lu leer nañ, wala ñu teg ci table bi nit yi mën a xam ne liggéey bi fii la toll, ça avance ou pas. mais lii kenn xamut lan lay nirool fi mu toll nii. waaye mbir mi bi mu amee dafa am ñennat ñu nga xam ni dañu joxoñ baaraamu tuuma délégué de quartier yi nga xam ni ñoo war dëkk bi. kenn bëggul sax convoqué na ci ñoom lu toll ci juróom-ñaari délégué de quartier ngir waxtaan ak ñoom ci mbir mi. waaye ku ne xam na ni njaboot lu dal ci kawam moo xam muy bànneex wala muy naqar say dëkkandoo ñoo koy njëkk a yëg, ndax ñoom itam bokk nañu ak naqar bi kenn bëggul. exactement Cheikh Omar, parce que tamit nag lu mel nii su amoon ci koñ bi, waa koñ bi ku nekk tëj sa buntu kër toog jàpp sa ñaambur yooyoo ci yaab bi waxoo ci, dinañ ne kenn bëggul moom moo sikk, dinañ ne kenn bëggul moom moo fatte, dinañ ne kenn bëggul moom moo sonle. waaye ba lii li amee yaakaar naa ne mag ndaw waxambaane njagamaax ñoom ñëpp ñoo daw ñëw, parce que tamit ko ci tendre micro dañuy ñëw ne ñoom itamit dañuy compatir, dañuy ñëw wane seen naqar ci biir koñ bi, wane li nga xamante ne jot nañ ko def. te boo leen dégloo ñuy wax seenu kàddu benn la, ñaar la ñu xam ci moom muy social, parce que tëbul koñ bi dem yóbbu ko ci beneen koñ, fi mu dëkk fële ko njëkkee kon bu ko defee feneen tamit wareef la, waaye li mu am da koo bokkook ñi nga xamante ne ñoom lay yeewandoo ci biir gox bi. moo tax it ba li amee ñoom tamit ñu daal di koy soutenir. beneen bi ci des tamit ñoom ñoo ko waxal seen bopp ne yokku na ci seen diine lu ñu mënul woon xam, amaana dem nañ ba am lu ëpp 4 fukki at wala ñu toll ci phase boo xamante ne xam seen diine farata la, moom it mu ñëw dimbali leen ci. moo tax ñoom tamit ñu jugé nécessaire ñëw partager ak moom li nga xamante ne moo fi wàcc. kon waa koñ bi wane nañ rapport bi nga xamante ne jot nañ ko am ak kenn bëggul, muy seen solidarité, muy cofeel giñ ko ëmbal, muy tamit soutenir biñ koy soutenir. te dafa nekk loo xamante ne c'est mutuel, parce que am na ci ñoo xamante ñu ngi expliquer ne weer deewaan dañ leen daan dàq génne leen seen kër yi, am na ci ñoo xamante ne boo leen laajee dañ la naan moom ma fayal sama jàng, am ci ñoo xamante ne dañ la naan su ma joxul sama kër cin du fa tàkk. yaakaar naa ne yooyu xeetu baax mu sikk ko ak ñoom, moo tax bu ko nakar bi dalee ñoom it bokk nañ ci ñi njëkk a sol seen yére ñëw, ndaxte
te li ñuy faral di wax rek dëkkandoo jàmm ca gën te ña nga dëkkal ñooñu ñooy sa ay mbokk soo ko xamee noonu jëflante bi nag bu rafetee rek lépp lu xew ci sa biir kër moo xam nakar la moo xam bànneex la ñoom ngay njëkk a gis ba tax na li nga xamante ne jot nañ ko jël ci dëkkandoo yi ñi dëkkee fii dalal na xel parce que suñu waxee woon neneen rek yaakaar naa ne dina niru leneen waaye ñoom ñu jël waxal seen bopp te kenn si xalu leen jël ay kàddu yu mel nii fësal seenu nakar fësal li nga xamante ne ñu ngi koy yëg wala ñu ngi koy gis ñu ko koy def fii ci koñ bi yaakaar naa loolu moom bu ko fi liggéeyul woon bu leen ko jiwul woon kon amaana tey kenn du ko delloo lu ni mel waaye Cheikh Omar nga jàpp ne lii mën na ñàkk agression doxalul réew agression yokkul développement wu réew Cheikh Omar il faut que ñu jël yenn paramètres yi ñàkkum xëy bu tar bi mën na indi lu ne jeune bu war a liggéeyul geesu gis moroomu ndawam tekki mais wërsëg yemul te am na koo xamante ne bul ko teg bët mais jéem a la rayante rek yow tamit nga jéem a boole sa bopp ci société nga am jomu liggéey suñu borom waxul kenn dara yaakaar naa ne tey ku xam kenn bëggul xam ne jeune la mais suñu borom suturaal na ko comme ni ñu ko waxee woon rek mënoon na koo jël yóbbu ko feneen mais da koo séddoo ak ñi mu bokkal waaye tamit daf ciy jaamu yàlla surtout daf ciy jaamu yàlla ba tax na lii bi mu xewee tamit tekk bi mu ne tekk li may wax rek ne jàng la mooy wane ne fi mu wér ginnaawam dëgër na lool ba tax na lii yëngalu ko et que yàkkal nañ ko ay matériel am waaye soo waxee daf la naan man maay liggéey matériel mais matériel mënumaa liggéey kon nag na ma defoon ba am ko su ma ca nekkaatee rek dina am lu ëpp lii ñu ma yàkkal nga xam ne kon dala nga ca la muy wax maîtriser nga ca la muy wax waaye tamit responsabilité ak engagement wam tamit mu nga ca la muy wax. jërëjëf kon soxna Binta leeral yi am na solo maa ngi lay sant di la gërëm. man itam maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. jërëjëf kon nag mbokk internet yi kooku ñu doon dalal mooy soxna Binta Ba di journaliste fii ci Ken Bugul TV ñu ngi leen di dig daje beneen yoon jërëjëf. yéen ñi safoo di ñu suivre ci Ken Bugul TV ñu ngi leen di delloo njukkal di leen wax jërëjëf ci safoo bi ngeen safoo suñu ay programme wéy leen di ñu suivre te bu leen fàtte bës cloche bi tax ngeen di xam li xew ci kër gi saay su ne jërëjëf ci seen kóolute ak ci seen fidélité ñu nag yéen ba faaw.